Toujours nena len def buzz le fi ci Sénégal live ñu koy défé nak tout est permis. Quand je vous dis que tout est permis, donc on va discuter des problèmes de la société, on va discuter de tout. Oumou Saw tay porteuse de voix nga dañ lay déglu fepp ci am ñu la sopp lool bëgg la lool té lepp lo wax ñi def ko en plus politicienne nga tay so ma doon analyser le bilan Macky Sall ci première mandat lan lay doon ci sa xalaat en tant que citoyenne sénégalaise ci li nga gis ak li la doy wa ci li ma doy ak li ma gis moy Macky day ko xamné né day liggéey té bolewul dara ak ay wax man wax deug yalla au début gëwmako won man maître Ablaye Wade la doon supporter wax deug yalla mais ci campagne mom moñu géré won suñu campagne mais gisuma len lo xamné ci mom def nako mom man ko man critiquer ludul gis naane mi ngi ci social yi jabaram Mariam Faye Sall mi ngi ci social yi en même temps li mu réaliser xola TGV bi nga xamné né musuñu xalat Sénégal am TGV ñom mom mi ngi koy réaliser pour nga xamné né képp ko xamné da ngay dem aéroport jass wala fo meunti dem jarul ngay jël ay taxi muy cher et tout donc sey duggu nga dem rak tak nga egg jël sa avion dem do tardé lool tamit évolution la ak yenen nak yenen yo xamné né mi ngi ko def xolal tay ji arène bi amatuñu problème ay stade di am problème defal na len stade bu mak def ko banlieue bi donc def na lo action yo xamné né deug deug so xolal limu réaliser deug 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 han do meuna xam li Macky Sall li bi Sénégal képp ko xamné bo fébaré 3000 francs ngay dem inscrire so inscrire lepp luy ordonnance deug deug dañ la koy jox nga faju ak sa sa famille côté santé deug deug man gisuma len lo xamné na dafa fekk nak temps bi yagul il faut que ñu may ko temps mu meuna tamit eggali liggéey bi lool rek la tay Oumou Saw deuxième question bi manam question économique lay doon en tant que jigen nek ci keur am ñu wéru ci yow situation économique sénégalaise nak koko jangate parce nit ñi ñi ngi joy ñi di nan dëkk bi dafa metti tawaski bi yu genn ñi di nan dëkk bi doxul lu tolli tawaski ay pomme de terre yok situation économique sénégal bok gisé su lay am nga conseil aussi bon tan nang koy doli lan lay doon en tant que saxlat lan lay doon moy sénégal mom liñ soxla moy dund bi muy man tay ji buma ko amé amna keneen ko xamné amuko liñ soxla moy dund bi gëna wañé ko ni muy wagné ko nak ci commerçant la parce que dama gis né des fois nguur gi day wagné mais bo di mé ci marché ñom dañ koy def exprès di yox il faut que ñu tek contrôle bo xamné tay gi suñu wagné té am ño xamné ñoy dem ci marché yi contrôler lolu lolu tamit dafa manquer contrôle bi manquer na parce que lolu la sénégalais di joy mais liguey mom soko défé wax deug yalla gëm sa bop baña xaar gouvernement parce que man wax deug yalla musuma xaar gouvernement ba ni ni sax moy politique xaaruma len ma ngi liggéey sama liggéey di gor gor luma am jël jëndaat leneen nit da ngay tok di xalaat ne tay ji amna ben 100000 francs suma ci jëndé li jaayé ko li buma amé bon office bi lumay def denc ci banque li jël li utiliser li ma jox sama yaay li ma def samay besoin nit tamit da ngay serrer sa ceinture pour mëna am dara mais bo togué bëgg dépendre ci nit né xaaliss dañ koy lijeenti kenn du ko liggéey slogan bobu tamit baxul ndax bëkk dem gis na ñuy liggéey ci Malit bi ma romb leen Medina ñu nuyuma sister ma gis len man tam am luma yëkëti jox len encourager len parce que xamna né suñu doomu rew tay ji bo len yobbo Europe liggéey lo len ci Malit wala nga liggéey len ci bouche wala dara dañ koy def ak di génné ay pomme de terre ak yoy xam nga li xew Europe tanche mais duñ ko def mais bo len yobbo won Europe dañ koy def mais Sénégal duñ ko def il faut que tamit ñu revenir sur terre ñun ñëpp tam jëma xol lu ñuy évoluer parce que wa Europe ñi ngi ñëw di investir fi ku gor golu di nga am Sénégal ñoko déggundo il faut revenir sur terre ñu xol nak lañuy investir pour doxal fi saw tay on dit que le milieu du showbiz dafa hypocrite manam duñu waxante deug yenen tewuñu jam on voit que souvent day am ay querelle yu am ci presse people bi ñu koy sentir diko deg fepp lan moy secret Oumou Saw ken musula ci deg en plus amon sens interdit tam li sama secret moy musique amul frontière té nenañ bu féké yow né nga da nga bëgg musique di dund musique il faut nga am xol bu set mais boudé da ngay bëgg dund musique té da ngay and ak nit ci ben visage bi diko rétan té bëggo ko à l'intérieur donc lolu baxul té milieu bi dañ koy dund dafa bari man dama dem baragal parce que trahison yi dafa bari ci man bi des fois damay tok damay julli ñaan yalla wird né man lu xew le motax man toujours dañ may trahir man lan la def ma xamné tam sama destin la donc da fay and ak sama liguey de parce que depuis mon enfance si lolu lay dund moment bi nak la serré ceinture je préfère vivre ak sama bonne ak sama doom ak man ak yalla ak yonenti bi suma wété sax awma luma neex ma jël sama grosse ma wér dama julli ma jaamu yalla parce que xamna né munuma am sax luma bëggu
liñ nan nit mëno am ni nga mel do mësa am sax je te dis mëno am andando yu mel nonu mëno am partenaire bu mel nonu mais nga tek lepp ci loxal yalla xamna né sa xol ëlëk dina la guidé pour lénen parce que milieu bi dafa doy war piège dafa bëri dama ci dund lo xamné né tout le temps ay kouba la kouba yi dafa bëri ba taxna légui ñemétuma boy and ak man sax bu féké xol nga sama parcours ak yi ma jotta dal sou mousé deug da ngay def nank and ak man ci sincérité ñu and ko mais so défé ben action sax dama yakarna lima dalon momay bëgg dalat ñi sant yalla kon ñoko déggando loolu la Oumou Sow wax Oumou Sow tay man nañu xam lan moy say projet futur ci walu musique walu business ak walu politique waaw lan mo ci say projet lu ñu wara xaar ci yow politique inshallah duma bayyi duma mussa bayyi parce que bëgg na ba dem ba am ndombal tank ci politique ba mëna défendre artiste yi nga xam na né ñi ngi nekk ci dëkk bi té joxuñu leen seen gëd man loolu la bëgg man bëgg na ba am ndombal tank ci politique inshallah pour mëna jappalé artiste yi di leen kassal ndax musso gis assemblée député artiste musul am té loolu bëgg na sénégalais jappalé ma ci ba mu mëna dem tok ak artiste yi taxaw fofu défendre leen jappalé leen président Macky Sall jappalé ma ci Cheikh Ahmed Tidiane ba directeur général des impôts et domaines nga xam na né moy suñu missie mu jappalé ma ci ak sama mbolo Medina ndax do lay jënd ndox les amazones de Cheikh Ba et les amis ak ñi nga xamné né ñoma wolu bëgg ma top sama ginnaw né suñu carte yow lañ koy jox nga jox ko Cheikh Ba jox ko kuko neex kon ñoko dégg ndo Oumou Sow wax na ay doléances sama wax ay projets lén moko ñox manam am dombal tank né assemblée nationale peut-être nous attendons inshallah futur député pour défendre l'intérêt de nos artistes l'intérêt de la culture sénégalaise émission mais nga fam ben parti bo xamanteni jeu manam jeu bo xamanteni ñaari question lañ lay jox mais fo nga choisir c'est quel tay Oumou Sow suma néwon choisir ma entre Modulo Balagay kan lay doon yang mi indi problème non kan arrête choix la du question ko ci bëgg wala ko ci bëgg mais nga choisir ci kenn ñi tégal la ñaar ñu na tambal kenn ñom ñaar ñepp lay tan xam nga lu tax non fi ben ngay tan di sama dom règle de jeu bi kenn du ko dindi sama dom fu bëgg Balagay hein sama kër tamit match bi yëpp Modulo lañ non Oumou Sow Modulo Balagay néma Modulo wala Balagay Modulo Balagay waaw bayima jël ñaar yëpp non ben lañ jël bayima jël non jël xam nga suñu né jeu fola jeu fola fola kenn du la ci méré bayima jël xaf bi jox ko Modulo doñu waxu de doñu waxu non dama am ay fans yo xamné ñu ci Modulo non règle de jeu bi fo nga tan kenn Modulo Balagay fo nga né kenn non deug deug bu kenn jëlé roi des arènes man koku lay jël non non roi des arènes euma sen la waye ki koy jël ci euma sen lay faral Modulo Balagay néma Modulo ou Balagay non suma waxe Modulo règle de jeu dom daf may indi problème ndax Balagay la bëgg non koku sa dom la suma ko lajoon mom man nama né Balagay je te dis suma lajé kenn sa kër mu néma Modulo mais du question yow ya len di faral dé mais Modulo Balagay personnage da ngay choisir franchement non tu dis qu'un arrête je le non je le mais affaire day dis man non waxal ken je te dis juste non question bi nga baye non question bi fokk ñu kiko baye ñu baral ko rek ba ma am king bi ñu baral ko ki nga xamne dal moy xex ba jeli couronne bi ci euma sen jappal na koku lay faral a vie waxu nga ñu dal gor yalla piro ngi doono euma sen tay ci ka legui damay marié ou célibataire célibataire polygame ou monogame da saw luma yalla jox rek ma jox non mais ban mo la ci gëna mais xawma destin xam nga yalla moy joxe mais nit ku nek amna bëgg-bëggam amna bëgg-bëggam man nak lu amul jambar lo kon dal polygame Viviane Titi ouais ah franchement Viviane nak moma jamm continuer Viviane waaw moma Cheikh Bakary Watt Cheikh Ba Ablaye Watt Macky Sall ñi ngi lay remercier Oumou Sow c'était merci. Notre émission Def Buzz à la rencontre de notre chère star de notre sœur Oumou Sow danseuse artiste commerçante et politicienne ñi ngi lay remercier bu baax lan moy ce mot de la fin sama mot de la fin moy dama la estimer dama la bëgg dama la fonk ci sa personnalité ci sa classe tange dégg nga lu nekk Sénégal mais da nga pousse xamal leen né man ay wax ay sangat la ci man dama la gëm ci sa liggéey bi nga def ndax tange bu ko dalé wax yag na ñi fi def people bari na mais yow lay dak bo gis nak amna element man saw mako wax lila yalla do wax dama wax di jep sa barki dem dama ñep nak ma khalifa general la ko wax lolou la yalla do wax ku ci nek nak amna lien ak yow mais yow li ngay def ni deug deug match bi spécial man mo yow la faral lila yalla do wax kon ñoko déggando c'était Oumou Sow que nous remercions très bien et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois avec une autre émission sur Sénégal Live Def Buzz ak Tange Dara de Yom tout va être clair ici merci à très bientôt